جاد بالإخوان وأوصيكم أيها الإخوان يرجي من كفاني ذوي الحسد والعدوان بأن لا تفارقوا ما اختير لكم أبدا فإن مفارقته تجر إليكم ألما وكبدا وأنهاكم عن فعل كل ما لم يتبين لكم كونه صوابا فإنه مما يوجه إلى غيركم الأجر والرضا والثوابا ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى فإن الكرم هو التقوى ولا تطلبوا العزة من غير العزيز المعز بجاه عبده نبيه رسوله الأعز فإن من أدبر لله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة يا أيها الناس اعبدوا ربكم اتقوا الله حيث كنت من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت قد أخبرني رسول الله صلى الله عليه بآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته وإن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين يا رب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا آمين. ربنا إنك رؤوف رحيم آمين يا رب. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق والصلاة والسلام على من أخرجنا من أمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق أما بعد فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشارك فاحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه سلامه بجميع مقتفيه وإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتق الرق فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يغفر بكل ما من الخير الصفيه اطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيرا فإنه تبارك وتعالى يصل إلى غيركم غيره وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان فإنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم غير الطغيان وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاه ذي الغزوات المردية صلى الله عليه بآله وصحبه ذوي الأرضية الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الحمد لله رب العالمين ginnaaw sant suñu borom subhanahu wa taala sàbbaal ko te mooy sori la ko lépp lu yenn ci moom ci ay manquité ay des ñu dellu si naan ko baax ci xéew bu mag gi ñu amee bi fadlihi wa juudihi wa karamihi di leen ndokkeel di ndokkeel suñu bopp di leen balu xaq te di leen bal xaq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu wóor leen jéggal nit ñëpp jaamu yàlla bi ñu génn te defe ko kenn ni ñu toll ñaan ko mu nangul na ko kenn nam toll moom lu te di ay wàññeen mbaa ay njuumte mu jéggal nu lépp may ni mu yegg rek fa mu gën a gërëm gën koo taam ginnaaw sant gi ak ndokkeel gi suñu bopp ak baalata gi xaq ak ñaan gi ñu fas yéene yëkkati baat yu gàtt rek ndee mën naa nekk ci wax ni wolof xutba bi moom la ci daan wax rek sëriñ bi yàgg na koy wax te daan ko saraa te saraa moo gën a wér gën a leer ñu ges kon du jariñ cee guddalaat fi ñu bëggee toññeente rek mooy jëm ci
yi benn jaam wërta ñàkk te mooy diine. boo koy toll nañ ci jamono ji jaxasoo lool, jamono ji juróom lool, yoo xam ne mbindee bu doon téeméer juróom-ñeent fukk yépp tey seen yitte doon du diine, àddina rek mooy seen yitte. te yàlla dañoo santoon ñu doxal diine wa dunya, bu ci ne nga jox ko lay xàqam, kenn bañ a lor morom ja. waaye nag xamal ni dëgg solo sax mooy diine. waaye tey ñu ëpp ci ñun suñu yitte jépp génn na diine jëm rek àddina. ñoo ngi toll ci jamono bi bëccëxoo lool, jamono jot ñi ëpp ci nit ñi lañ bëgg rek la ñuy def. maa ngi koy gën a teewlu ci côté bii ñuy def. am na foofu mucc la sore, waaye ala kulli xaal da nga yëg ni ëpp ci mbindee bi tey dañuy fooyee diine. wallahi azim. te lañu waroon rek mooy jàpp diine. day metti nag ndax xadis ba noonu na Anas ibn Malik ñoo nettali woon, ku baax ke noonu na sallallahu alayhi wa sallam, yati ala nnaasi zamanun alqaabidu ala diinihi kalqaabidi ala aljamr. jamono ngi ñëw doo xam ni dina yegg foo xam ne ku téye diine te muy dëgg ci yow dana ca wéet, dana metti, dana tiis ba mel ni ku ngëb aw xal. ku ngëb diine te muy dëgg ci yow xooloo te ma Sàmba ak ma Demba dana metti, dana tiis, dana doy waar ba mel ni ku ngëb xalu sawar. egg nañ ca tey. waaye li di mat gi bu ñu xool kenn ku ñuy ŋàññ mbaa kenn ku ñuy gërëm ba tax ñu sàggal suñu diine. danaa dégg béy yoon suñu moo ko daan wax. am benn shaari bu ko waxoon mu ne araa rijaalan bi adna diini qad qana'u wala araakum radaw fil ayshi bidduuni fastaghni biddiini an dunyal muluuki kama staghnal muluuku bi dunyaahum an diini. mu ngi jamono yegg na koo xam ne maa ngi gis ay jëmm yoo xam ne diine moom luñ ca am lu mu néew rek ñoom doy na ci ñoom nee nañ. waaye bu dee wàllu àddina moom luñ ca am xeeb nañ. mu ne lay mat bi nag mooy jàppal ci diine doyloo ko wan ginnaaw àddina comme buuri àddina yi ni ñu jàpp seen àddina wan ginnaaw diine. lii moo di woon mat tomb boobu nag gàttal foofu rek den benn tomb bu gàtt rek te ñaan. maa ngi jëmale ak aw waxante woo xam ne képp ku jotub sëriñ moo waja ci ma ko sañ a wax tàmbulee ci fanweeri at jëm suuf. maa ngi jëmale ci yenn waxante woo xam ni maa ngi ci biir ndax yaakaar naa xëpp suñu moo waja la. nañu bàyyi ni ñuy fooyee suñu bopp ak ni ñuy naxe doomu aadama yi. képp ku di sutub sëriñ moo waja fanweeri at jëm suuf laay laa biire te maa ngi ci biir maa nekk bopp. lañu doon nawee suñu maam ja ak suñu bàyyi ja kuñ ca doon naw du mbubb, du kër, du waruwaay, du ay soxna. tey ñu ëpp wallaahi nazim ñu ëpp ci ñun tey ndaw ñi mbubb, kër, oto, soxna. ndax suñ moo ja loolu lañ toppee woon déedéet. suñ Musaa Téere yéen ndax loolu ñu toppee woon déedéet. bu ñu yaakaar ne suñ Musaa Téere mooy àtte ëllëg péncum yàlla ma dañ koy àtte waaye àttewu fa. danaa ñu tukku toog ñu àtte ko yàlla jéggal ko mbaa jëf ci moom la ko soob yàlla ko jéggal te yërëm ko. péncum yàlla ma yàlla nee na yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahmaanu wa qaala sawaaba.
sallallahu alayhi wa sallam attewut Sëñ Tuubaa attewut Seex Ibra attewut kenn attewut yàllaay atte te yaa ne bu ñu ñëwee nii la ñuy wax la ñuy def kenn du nekk lu may ku yàlla jox ndigal te ku yàlla jox ndigal booy wax waxaala sawaaban lu jub ngay wax suñ mooy toppuñu ko woon àddina toppuñu ko woon ak coon topp leer na nañu bàyyi caaxaan yi fanweeri at jëm suuf laay waxal wallaahi ñoo ngi nax suñu bopp te sax nag naxul suñu bopp bal insaanu ala nafsihi basira ku wéet xam nga sa bopp bu dee suñu Moussa Diiré mooy sa baay lam ma noonu boo ko mënee yow xam nga boo ko mënul xam nga suñu Moussa Diiré bu dee mooy sa baay lam xamoon boo ko xamee yow xam nga boo ko xamul xam nga kon naxoo sa bopp dangay jéem a naxoo sa bopp yàlla nee na wala takunu kalladina nasullaha fa ansaahum anfusahum jéem a fàtteelu yàlla mënut a nekk waaye boo ci nekkee te jéem koo dëggal yàlla dalay fàtteeloo sa bopp sëriñ bi ñoo ngi tudd bu baax barakallah tey jéggul kàddu bi lépp sa kàddu la yàlla na gën a yàgg amiin gën a wér gën a mottali sa yéene ci kër sa kilifa ji ak mboolem njaboot bi taalibe yi ñoo ngi jéggulu ñëpp tey tuba si moom subhanahu wa taala yal na yàlla jéggal way dawlu yëpp yërëm leen ci barke weer ñu génn xaasatan bàyyi mu tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam barakallah barakallah waaw jërëjëf waay jërëjëf mbooloo mi ñu ànd ak moom daal tuuti déglu sëriñ bi mu joxe ay kàddoom sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp di leen balu àq te di leen balu àq te di leen siyaara bu baax ci bis bi. bëgg a leeral tuuti rek ci yoonu Serigne Mor Diawe. mu ni ba tey ni Serigne Mor Dia daan doxe am na ci ñoo xam ne ba tey ak leeral des na ci ñoom. nee na ndax ay mbàkke la ñuy nuru. ñooña day doxin wa ñuy doxin nuruwul doxinu Baay Faal. waaye ba ñu doxul ñuruwul nuru Baay Faal it ñu ngi jëf jëfinu Baay Faal. 1950. sëriñ bi nee na 1950. la bi sëriñ Modou Moustapha Fall jóge. sëriñ Mor Talla Fall nekk fi. ba 1954. man mii ci ña àndoon ak Serigne Mor Dia dem ca Saraf ca laa bokkoon ca ñaan nga. mu ni moom mii de ña àndoon ak Serigne Mor Dia dem te ñaan nga ca la bokkoon. ñu jaar ci sëñ Fallou. nee na ñu jaar ci sëñ Fallou. sëñ Fallou. sëñ Fallou. ni Serigne Mor Dia. ni Serigne Mor Dia. Paaleen. Paaleen. say rak. say rak. ak say doom. ak say doom. ñoo fi des. ñoo fa des. tey nag. tey jii nag. képp koo sukkal. képp koo sukkale. mbaa nga raamal ko. mbaa nga raamal ko. te du xalit te du central Serigne Touba. te du sant. lii muy wax nee na kenn nettaliwu ko moo ko fekke. mu ni ko Serigne Touba. mu ni ko Serigne Touba. xalifa bu ñëw. xalifa bu ñëw. def ko muy Serigne Touba ci yow. def ko muy Serigne Touba ci yow. sëñ Fallu wax ko sëñ Mor Dia ne ko ku fi toogal Serigne Touba def ko muy Ibra ci moom. moo ko yóbbu Touba. fii mu nekk nag jamono bi sutti ko na. fii mu toll nag jamono sutti ko na. ku ñëw daaru njar gi da ngay defe ne ay mbàkke lañu. ku ñëw daaru njar gi da ngay jàpp ne ay mbàkke lañu. sëñ Saliou. Serigne Saliou.
loolee ba mu amee ci moom sëñ Mor ja di ko doxal. loolee ba mu amee Serigne Mor ja di ko doxal. Serigne Modou Dia di ko doxal. Serigne Modou Dia di ko doxal. Serigne Khalilou di ko doxal. Serigne Khalilou it di ko doxal. man mii ma nekk fi. mu nekk fi. jógee. keroog bi fi Serigne Modou jógee. sëñ Thierno Fall daa ñëw. Serigne Thierno Fall daa ñëw. sëñ Saliou nee na. mi Serigne Saliou nee na. kër gu nekk. kër gu nekk. di këru diine. di këru diine. dafa mag. moom laa àndal. moom laa àndal. ña ngay rakkam.